بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم قال إمام الله صلى الله عليه وسلم mbokk yi tedd yi Seydina Limaamu dafa wax ne i'lamu na ngeen xam ne anna zamaana naka jamono ittaraba yëngu na waxtalata te jaxasoona wa zalika loolu fanaa un mooy tekki na àdduna jeex na fan zuru na ngeen xool kay fa kaanal maa u in af naa ndox suy waaj a jeex hee taasuul baxiyatu desit wa day ñaaw waj taxiidu moo tax maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam ne bu ngeen ca yeggee na ngeen farlu bi saddaxati si sarax li annaha ndax sarax tarfaxul balaa day fekk ay balaa wa taxi masaari al suu'i day feegi ndërmeelu ñaaw wa tajlibul xist te day xëcc wërsëg wa takunun zillan li saahibiha day nekk ker ca kay saraxe yawmal xiyaamati bésu penc allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim